Je salue chacun ici. C'est un plaisir pour moi être ici une autre fois. may nuyu képp ku nekk ci yéen nag mu doon bànneex ma nekk fii beneen yoon. Je salue toute l'Église avec la grâce et la paix de notre Seigneur Jésus. Amen. may nuyu jàng bi yëpp ci suñu yiw ak suñu mbëggeel Yeesu Christa. Je vous transmets aussi la salutation de toute l'Église de Congo. ci loolu tamit maa ngi leen di jagleel nuyu yi nga xamante ne bàyyeekoo nañ ci jàng bu nekk bu. Amen. Je sais que l'Église est en train d'étudier la carte chrétienne. xam naa ne nag jàng bi mu ngi ci jàng ci bataaxalu Éphésiens. Mais aujourd'hui c'est un jour spécial, oui. tey nag dafa doon bés boo xamante ne dafa am solo. Donc nous célébrons le jour de la Pentecôte. tey nag ñuy xumbal dëkku Pentecôte. Et pour cette raison, nous allons parler sur le Saint-Esprit aujourd'hui. looloo tax nag tey ñu war a wax ci xel mu sell mi. Le texte sur lequel nous allons méditer, c'est tout dans les actes de l'apôtre. ci loolu nag bataaxal ji ñu nar a jàng mu ngi ci jëm yëpp. Chapitre 2, vers 1 à 4. saar ñaar ay benn ba ñeent. Et ce texte parle spécifiquement sur les jours de Pentecôte. bataaxal bi nag day wax ci bésu Pentecôte. Nous déjà lisons cette texte aujourd'hui, oui. tey nag soxla nañoo jàng bataaxal bi Et on va lire une autre fois cette texte. te dinañ ko liiraat tey ci suba si. Donc, acte chapitre 2, vers 1 à 4. loolu su jëm ja saar ñaar ay benn ba ñeent. C'est tout pour lire cette texte pour nous. ndax am na ku ñu ko mën a miinal. Acte 2 saar ñaar 1 à 4. ay benn ba ñeent. Le jour de la Pentecôte, ils étaient tous ensemble dans le même lieu. David, nous avons Israël ainsi comme celui d'un maire, servant, il est effectué, nous avons tous à la maison pour l'aider à lui. Les langues semblables à des langues de feu, les apparus séparés des uns. Ils commencent à parler en deux langues, selon le dinaa ko itam ci wolof. Dëgg saar ñaar ay benn ba ñeent. bi ba di neen. bésu magalu Pentecôte ak tey ñoom ñëpp booloo nañu ci benn bërëb. ca paasam doolee na asamaan mel ni ab ngelaw benn nit. lu gaaw te bari doole dal di fees benn kër gi. gañu toogoon te ay làmmiñ yu mel ni sawara feeñu leen ñu tapaaroo ci seen biir toog ca kaw kenn ku nekk ci ñoom. loolu ñu fees ak xel mu sell ñoom ñëpp ñu dal di wax yeneen làmmiñ ñi leen xel mu sell mi maye ñu wax ko. Amen. Amen. On va prier une autre fois. dinañ ñaanal beneen yoon. Seigneur Jésus, nous te remercions pour ce moment. Nous te remercions pour ta parole. Nous te remercions pour chaque vie qui est ici. Nous te remercions pour ton Saint-Esprit qui habite en nous. Et nous te demandons la sagesse pour comprendre sa parole. Et aussi, nous demandons la courage pour obéir ta parole. Au nom de Jésus. Amen. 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 Donc, ce texte nous parle sur le Saint-Esprit de Dieu. bataaxal bi nag dañuy wax ci xel mu sell mu yàlla. Je crois que tout le monde ici connaît bien la histoire que nous lisons maintenant. yaakaar naa ne képp ku nekk ci ñi xam na nettali bii ñu ñuy léegi. Je crois que tout le monde ici connaît aussi la histoire de livre des Actes.
te ku nekk ci ñun tamit xam na nettali livre bii di jëf ya. Les livres des Actes racontent ce qui est arrivé à l'église après l'ascension de notre Seigneur Jésus. te rek jëf ya nag day wax ci yi xew ci biir jàngu yi nga xamante ne yéen yéen a asamaan. Et nous savons qu'après l'ascension de notre Seigneur Jésus, l'église traversait une période difficile. te xam nañ ne nag gi nga xamante ne Yeesu yéeg na ci asamaan ba noppi jàngu ji dal dina dund ay jafe-jafe. Le livre des Actes nous raconte que les chrétiens ont été emprisonnés. te rek jëf ya nag di wax ne chrétien yi am na ci yoo xam ne dañ leen a dal di tëjoon. D'autres encore ont perdu le bien. ñenn ñi ñàkk seen am-am. D'autres encore ont été tués, comme les cas d'Étienne, oui. am na ñoo xam ne nag dañ leen di daloon di baax comme ci mel ni Michel. Voilà, par exemple, qu'est-ce que nous dit les chapitres 8, vers 1 des Actes. lu xool nag li nga xamante ne jëf ja daf ñu koy wax ci ndaa juróom ñett aaya benn. Le chapitre 8, vers 1, va dire qu'est-ce qui se passe avec l'Église. aaya juróom ñett aaya benn daf ñuy wax nag li nga xamante ne moo dal di xew. C'est tout pour lire Actes 8, vers 1. ndax am na ku ñu mën a jàngal jëf ja saa juróom ñett aaya benn. Actes 8, vers 1. Actes 8, verset 1, nous dit ceci. Il y eut en ces jours-là une grande persécution contre l'église de Jérusalem. Et tous, excepté les apôtres, se dispersèrent dans les contrées de la Judée et de la Samarie. Oui. loolu nag mu ni bés booba nag fitna ju nekki dal dina dal ci mboolem yi loolu. Yerusalem fa ñëpp ñu muy ndaw tasaaroo ci diwaani Judée ak Samarie. Regarde, ça c'est un temps difficile pour l'Église, oui. Yii nag nekk ay waxtu yu metti ngir jàmm yi. Le texte parle d'une grande persécution qui est venue sur l'Église. loolu nag bataaxal bi day wax fitna bu metti bu dal kaw jàmm yi. Et combien de personnes restent à Jérusalem? ñaata nit ñoo dal di des te Yerusalem. Combien? ñaata. Selon le texte, ni ko bind bi waxee. selon le texte, seulement les apôtres. ñi nga xamante ne ñooy apôtres yi kese ñoom ñoo nekkoon à Yerusalem. Seulement les apôtres restent à Jérusalem, oui. Apôtres yi kese ñoom ñoo des Yerusalem. Mais combien de personnes faisant part de l'Église? ñaata nit nag ñoo bokkoon ci jàngu. L'église de Jérusalem, il y a combien de personnes là-bas dans cette époque? Église de Yerusalem ñaata nit la amoon ci jamono yooyu. Peut-être 20, 30, hein? wala nekk ñaar fukk fanweer jàpp téeméer. Oui. Beaucoup de personnes. loolu nag dañu bëri woon. La parole de la Bible donne en Actes chapitre 4 et chapitre 2 que Pierre a baptisé en un jour 3000 personnes. di jëf ya nag bind bi dafa ne Pierre ci benn bés daal dina tuubloo lu toll ci ñetti junne yi. Le texte parle d'une multitude. loolu nag nekk ay nit yu bëri. Et tous les gens ont dû fuir de Jérusalem. te ñooñu ñëpp nag daal dinañ dawee bàyyi ko Yerusalem. Imagine 3000 personnes qui sont en train de sortir de sa ville. xoolal li nga xamante ne toll na ci ñetti junni nit daal di génn ci benn dëkk. Donc, dans cette temps, dans cette période-là, l'Église avait de nombreuses raisons pour disparaître. loolu nag ci waxtu yooyu jàngu ji amoon na nag loo xamante ne mënoon na ko lay ngir bañ a nekk. Mais les livres d'Actes nous racontent une histoire différente. waaye téere Acte daf ci wax ci lu wute. Les livres d'Actes montrent l'Église en pleine croissance.
téere jëf ya nag daf ñuy wax ci jàmm ji nga xamante ne mu ngi doon màgg. Malgré tous les morts, malgré toutes les persécutions, te amoon na ñu bëri ñoo xam ne faatu woon nañ ñu nga xam ne ñu ngi doon dund lu dig la. les livres de Actes montrent une église qui est en train de grandir pour tout le monde. téere Actes nag daf ñuy wax ci jàmm yoo xamante ne mu ngi doon màgg faata yëpp. Les Juifs ne vont pas arrêter l'église. ñi nga xam ne ñooy yow ci mu di ñu woon taxawloo màggaayu jàmm yi. La mort des chrétiens ne vont pas arrêter l'église. li nga xam ne mooy faatu ñi nga xam ne ñooy waay gëm yi taxawul woon jàmm ci bañ a nekk. La persécution ne va pas arrêter l'église. te li nga xamante ne tegoon nañ ko seen kaw taxul woon ñu daal di dellu ginnaaw. Et nous besoin de demander une question. lii moo tax nag ñu war a mën a am ab laaj. Quelle était cette force lan moo nekkoon doole ci leen. qui fait l'église grandir doole jooju nga xam ne moo doon màggloo jàng yi. malgré toutes ces choses? li nga xamante ne ñu ngi dund yooyu yëpp. Quelle force permet à l'église de grandir dans le monde entier? ana ban doole moo doon màggloo jàng ji ba ci àdduna sëpp. C'est la même force qui a mené l'église au Brésil. benn doole jooju moo tax ba yëpp jàng ji daal di yegg Brésil. C'est la même force qui a mené l'église là au Sénégal. loolu moo tax jàng ji mën a yegg ci bopp fii ci Sénégal. Et c'est la même force qui va faire l'église grandir à chaque jour ici au Sénégal. doole jooju nag moo nar a tax jàng ji di màgg bés bu nekk fii ci Sénégal. C'est la force, c'est la puissance du Saint-Esprit de Dieu. loolu mooy doole kàttanu xel mu sell mi bàyyeekoo ci yàlla. C'est pourquoi les textes que nous lisons, c'est important, c'est très important. lii moo tax nag bataaxal bi di jàng daal di am solo lool. Ces textes nous montrent que toutes les choses qui se passent dans le livre des Actes des Apôtres, bataaxal bi nag daf ci wan ne lépp li nga xam ne xaw na ci biir téere jëf yëpp. toutes les choses se font par la puissance du Saint-Esprit de Dieu. loolu yëpp dañ ko def ci doole xel mu sell mi yàlla. Bon, mais maintenant, nous besoin de poser la seconde question. lii moo tax nag ñu mën a am ñaareelu laajte. Qu'est-ce que signifie la venue du Saint-Esprit? lan mooy tey ci ñëw xel mu sell. Pourquoi le Saint-Esprit est venu? lan moo tax xel mu sell mi daal di ñëw. Qu'est-ce que cela signifie? loolu lu muy tekki. Comme vivant les voyants avant de cette venue. naka la waay gëm ñi daan dundee laata moo ñëw. Il y a beaucoup de questions à se poser sur cette thèse. amoon na nag ay laaj yu bëri yoo xam ne mën nañ ko cee laajte. Et aujourd'hui, nous allons parler et nous allons essayer de comprendre un petit peu plus de la personne du Saint-Esprit. lii moo tax nag tey gis naa ne dinañ gën a xamaat li nga xam ne mooy xel mu sell mi. Et premièrement, je dois te parler sur la personne de Saint-Esprit dans l'Ancien Testament. ci njëkk nag dinaa wax ci xel mu sell mi ci kóllëre bu njëkk gi. Pourquoi peut-être qu'une personne peut penser que si le Saint-Esprit est décédé, excuse-moi, il est décédé le jour de la Pentecôte, les chrétiens avant le jour de la Pentecôte n'avaient pas l'Esprit Saint. loolu nag nit mën na xalaat ne xel mu sell mi mu wàccee ci rétu Pentecôte ko kon bi nga xamante ne ñoo doon dund laataa loolu amuñu woon xel mu sell mi. Mais ça c'est faux. loolu du dégg. La parole dit que les chrétiens avaient l'Esprit Saint avant la venue de l'Esprit Saint. ndaxte kàddu bi dafa ne waaye gëm ñëpp amoon nañ xel mu sell mi laataa Pentecôte. Par exemple, après avoir commis l'adultère, le roi David, il se répand. bi nga xamante ne nag buur Daawuda njaaloo na dafa dal ci suuf. Et quand David écrit le Psaume 51, le verset 13, il dit, bi nga xamante ne mu ngi doon bind Saboor saar juróom sa benn aaya fekk ñett dafa ni. écoute ce que David a dit. lan la Daawuda wax déglu ko. Il dit, ne me rejette pas loin de ta face. bul ko sànni fu sori sa teewaay. Ne me retire pas ton Esprit Saint. bul indi sa xel mu sell mu ci man. Donc, cette verse
il demande à Dieu de ne pas lui retirer le Saint-Esprit. donc nag ci aaya bi day wax yàlla ngir mu bañ a dindi xel mu sell bu nekk ci moom. Donc, il savait que le Saint-Esprit habite déjà en lui. ndaxte xamoon na ne xel mu sell mi dëkk na ba noppi ci moom. Et David, c'est une personne qui est vive avant de la venue de le Saint-Esprit. te Daawuda nag dafa doon ku doon dund laata xel mu sell mi di ñëw àdduna fii. Dans l'Ancien Testament, le Saint-Esprit agit aussi en fortifiant les personnes. te ci collègue bu njëkk ja tamit xel mu sell mi mu ngi doon jëf di dooleel ñi nga xamante ne ñooy waay gëm yi. Par exemple, le livre de Jude mentionne à plusieurs reprises comme le Saint-Esprit a fortifié les Juifs. ñu xoolee ci téere yu day wax lu bëri ci xel mu sell bi mu doon doolelee nit ñi. La parole de Dieu dit par exemple que le Saint-Esprit donnait la force à Samson. kaddu yàlla dafa ne xel mu sell mi tamit moo jox doole gi nga xamante ne mooy Samson. Dans l'Ancien Testament, le Saint-Esprit, l'Esprit de Dieu donnait aussi il fortifiait les rois. ci collègue bu njëkk ba tamit xel mu sell mi da doon dooleel buur yi. Dans l'Ancien Testament, le Saint-Esprit inspirait les prophètes. ci collègue bu njëkk bi tamit xel mu sell mi da doon liggéey ci xelu ñi nga xamante ne ñooy yonent yi. Donc, dans tout l'Ancien Testament, l'Esprit Saint est en train de parler et d'utiliser à beaucoup de personnes. ci collègue bu njëkk ja nag suñ ko xoolee xel mu sell mi da doon wax da doon jëfandikoo nit ñu bëri. Mais si le Saint-Esprit opère déjà dans l'Ancien Testament, nga xamante ne xel mu sell mi liggéey na ba noppi ci collègue bu njëkk ja. qu'est-ce qui signifie la venue du Saint-Esprit dans les textes que nous lisons? lan moo tekki ñëw xel mu sell mi di bataaxal bii ñu nii. Ça, c'est pourquoi nous devons de comprendre qu'est-ce que le but de le Saint-Esprit dans les Nouveaux Testaments. loolu nag di tekki ne dañu war a xam lan mooy mbëbëtu xel mu sell mi ci collègue bu bees bi. Donc, dans ces textes, dans les textes que nous lisons, ci bataaxal bii ñu jàng. nous lisons que le Saint-Esprit descend sur les croyants, n'est-ce pas? dañuy jàng ne xel mu sell mi dafa wàcc ci waay gëm. Mais le Saint-Esprit ne descend pas pour sauver les croyants. xel mu sell mi wàccul ngir musal ñi gëm. Le Saint-Esprit avait déjà régénéré le cœur. xel mu sell mi feesaloon na xol ba noppi. Les croyants déjà au Seigneur Jésus, oui. ñoom gëmoon nañ ba noppi ci Yesu Christa. Toutes les personnes qui recevaient le Saint-Esprit, ñëpp ñu jot ci xel mu sell mi. les jours de Pentecôte, ci bésu Pentecôte. ils déjà étaient régénérés pour le Saint-Esprit. feesaloon nañ leen ba noppi ak xel mu sell mi. Le Saint-Esprit les avait déjà convaincus de leurs péchés. xel mu sell mi wanoon na leen ba noppi seeni bàkkaar. Donc la descente du Saint-Esprit avait pour but de leur donner la puissance. wàcc xel mu sell mi nag dafa amoon bëggatu jox leen doole. Ça, c'est pourquoi le Saint-Esprit vient dans les jours de Pentecôte. lii moo tax xel mu sell mi ñëw ci bésu Pentecôte. Pour donner la puissance ngir mën a joxe doole. pour tous les chrétiens. ñëpp ñi gëm. Regarde, lorsque Jésus ordonne à ses disciples d'attendre le Saint-Esprit, xoolal bi Yeesu waxee ay taalibeem ngir ñu xaar wàccu xel mu sell mi. il dit d'attendre jusqu'à ce qu'ils soient revêtus de puissance. Oui. mu ne leen na ngeen xaar ba ngeen xamante ne dinañ leen sol ak doole. Ça, c'est ce que Jésus dit sur le Saint-Esprit. lii la leen Yeesu wax ci xel mu sell mi. Donc, les jours de Pentecôte, bésu Pentecôte. le Saint-Esprit descend sur les croyants xel mu sell mi wàcc waay gëm ni. pour leur donner la puissance. ngir jox leen doole. Mais le Saint-Esprit va donner la puissance pour les chrétiens pour faire quoi? waaye nag xel mu sell mi da leen di jox doole jooju ngir ñu jëfandikoo ci lan. Quel est le but? lan mooy bëgg. Pourquoi nous devons recevoir la puissance du Saint-Esprit? lan moo tax ñu war a mën a jox doole xel mu sell mi. Donc,
La puissance du Saint-Esprit est donnée à chacun de nous doole xel mu sell mi nag ku nekk ci ñun jot na ci pour accomplir la mission que Jésus les avait donnée. ngir ñu mën a matal li nga xamante ne mooy yónnee bi ñu yéesi yoon La mission de partager l'évangile pour le monde entier. muy sax boobu nga xamante ne dañuy dem dañ di waare kàddu ci àdduna si Or, si les hommes ont reçu le Saint-Esprit, bi nga xamante ne jot nañ xel mu sell ils commençaient à parler à beaucoup de langues. ñu daal di wax ay làkk yu bëri Mais pourquoi parler beaucoup de langues? waaye lan moo tax ñuy làkk ay làkk yu bëri Car dans le lieu, avait des gens de autres nations. ndaxte ki nga xamante ne fa lañ nekkoon dafa am ñeneen ñu bàyyeekoo woon ci ay diiwaan yu bëri Qui parlaient des langues différentes. di wax ay làkk yoo xam ne dañ wute Et ça, c'est pourquoi les croyants, les chrétiens là-bas, recevoir les pouvoirs pour parler autre langue. lii moo tax chrétien yi nga xam ne ñu ko woon waaye comme yi daal di jot doole ngir wax li nga xam ne mooy yeneen làkk yi Dans les jours de Pentecôte, fekk fàtte ko le Saint-Esprit a donné à ces chrétiens la force de partager l'évangile avec divers peuples. xel mu sell mi jox na doole ak mën-mënu ñi nga xam ne ñooy waaye comme yi ngir ñu mën a wax ci kàddu gi ak ñeneen ñuy làkk yeneen làkk Ça, c'est la puissance yii mooy doole du Saint-Esprit de Dieu. yi nga xamante ne xel mu sell mi moo ko def Mais là, une chose, c'est important dans ce texte ici. am na benn mbir bu am solo ci biir bataaxal bi tamit Sur qui le Saint-Esprit est descendu. kan ci kaw kan la xel mu sell mi wàcc Dans les jours de Pentecôte, bépp Pentecôte sur qui le Saint-Esprit est dessus. ci kaw kan la xel mu sell mi wàcc La parole de Dieu dit que seulement les apôtres recevront le Saint-Esprit. kàddu yàlla dafa ne ndax ñu nga xam ne ñooy apôtres yi ñoo jot ci xel mu sell mi Oui ou non? waaw wala déet Non. Sur qui le Saint-Esprit est dessus. kon ci kan la xel mu sell mi wàcc Hein? Sur tous les chrétiens. ñëpp ñi nga xam ne ñooy way gëm Ça, c'est la différence entre l'Ancien Testament et le Nouvel Testament. lii mooy lu wuteel kóllëre bu njëkk ga ak kóllëre bu bees La Bible dit que tous les croyants, que tous les chrétiens à présent ont reçu le Saint-Esprit. Bible bi def ñuy wax ni waaye gëmu tey yëpp jot nañ xel mu sell mi Donc, regarde, dans l'Ancien Testament, le Saint-Esprit a donné la puissance à seulement un petit peu de personnes pour accomplir la mission de Dieu. li nga xam ne mooy kóllëre bu njëkk ga xel mu sell mi dafa jox doole ay nit ñu mën a nit ngir ñu mën a matal coobare gi yàlla Des jours ont reçu la puissance du Saint-Esprit pour liberter les peuples. ñi nga xamante ne ñooy juge yi dañuy jot xel mu sell mi ngir mën a teg ñi nga xam ne ñoom ñooy booloo Dans l'Ancien Testament, les rois reçurent la puissance du Saint-Esprit pour gouverner les peuples. ci kóllëre bu njëkk ga buur yi dañ doon jot doole xel mu sell mi ngir mën a jiite askan wi Dans l'Ancien Testament, les prophètes reçurent le pouvoir, la puissance du Saint-Esprit pour parler la parole de Dieu, pour communiquer la volonté de Dieu au peuple. ci kóllëre bu njëkk ga yeneen yi dañ doon jot xel mu sell mi ngir mën a wax ci coobare yàlla bëgg-bëgg yàlla ñu nga xam ne ñooy askan wi Mais dans l'Ancien Testament, la puissance du Saint-Esprit n'était pas par tous les croyants. yi nga xam ne mooy kóllëre bu njëkk ga doole xel mu sell mi wàcc loolu ci kaw waay gëm yëpp Mais ils n'ont pas reçu la puissance du Saint-Esprit pour accomplir la mission de Dieu. Oui. waaye jotuñu xel mu sell mi ngir matal coobare yàlla Mais dans le Nouvel Testament, waaye ci kóllëre bu bees bi la puissance du Saint-Esprit est donnée à tous les chrétiens. doole xel mu sell mi dañ ko jagleel chrétien yëpp Dans le Nouvel Testament, Dieu ne donnait pas la puissance à quelques hommes seulement. ci kóllëre bu bees bi doole xel mu sell mi yàlla joxu ko ay nit ñu mën a lim rek Dieu
donner la puissance du Saint-Esprit à tout son corps. li nga xamante ne mooy kàddu seetlu yi doole yàlla daf ko jox ak kanam gi yëpp. Dans les jours de Pentecôte, Pierre fait allusion, Pierre cite un verset de l'Ancien Testament. li nga xamante ne mooy bésu Pentecôte Pierre dafa war dal di wax ci benn aaya bu nekk ci këllëg bu njëkk jëm. Pierre parle sur le texte de Joël. Pierre day wax ci Joël. Joël chapitre 2, verset 28 et 29. li nga xamante ne mooy Joël saar 2, 22, verset 28, 29. Joël saar ñaar aaya ñaar fukk ak juróom-ñett ba ñaar fukk ak juróom-ñeent. J'invite la Église à ouvrir cette texte. may ñaax jàng gi ñu daal ubbi li nga xamante ne mooy bataaxal boobule. Joël Chapitre 2, saar ñaar verset 28, 29. ay ñaar fukk ak juróom-ñett ba ñaar fukk ak juróom-ñeent. Amen. Quelqu'un peut lire pour nous? ndax xam na ku ñu ko mën a lire. Ok, Joël donc 2, à partir du verset 28. Après cela, je répandrai mon esprit sur toute chair. mu ne bu loolu weesoo dinaa def sama xel ci ñëpp. Vos fils et vos filles prophétiseront. day doog góor ak jigéen dinañ wax ni ñëw xew. Vos vieillards auront des songes. ñi nga xamante ne ñooy seen ñu màgget dinañ am ay jën. Et vos jeunes gens des visions. ñi nga xamante ne ñooy seen ndaw dinañ am ay gis-gis. Oui. Cette promesse nous dit que la promesse est que dans les derniers jours, bataaxal bi nag daf ñuy wax ne digte bi nga xamante ne moom moo nekkoon ci fan yu weesu. Dieu ne donnera pas la puissance à les rois et les juifs seulement. yàlla du jox doole buur yi ak yow rek. Dieu donnera la puissance à tout son peuple, à toute chair, waaye yàlla dina jox doole ñëpp ñi nga xamante ne ñoom ñoo bokk ci moom. pour accomplir sa mission. ngir matal doobareel. Regarde mon frère et mon sœur. xoolal sama mbokk góor wala jigéen. Nous vivons les derniers jours. dañuy dund ci fan yu mujj yi. Et ces derniers jours, tous les chrétiens ont reçu la puissance du Saint-Esprit. te bés yu mujj yooyu nag képp ki nga xamante ne mooy waaye gëm jot nga doole xel mu sell mi. Mais cette puissance, waaye doole ci ne. c'est pour faire la mission de Dieu, pour accomplir la mission de Dieu, dafa nekk ngir nga matal doobareeg yàlla nga matal li la yàlla sax. pour partager la parole de Dieu à toute la personne, nga seddoo kàddu gi yàlla ak ñun ñëpp. pour faire Dieu connu sur tout le monde entier. ngir nga def ñu xam yàlla ci àdduna sëpp. Ceci nous amène à notre conclusion, notre dernière fois. yii def ni yóbbu nag ngir ñu mën a jeexal. La Pentecôte marque une nouvelle période, un nouvel temps pour l'Église. Pentecôte nag dafa nekk tàmbalee benn mbir lu bees ci jàngu yi. Et ça nous montre que la mission de Dieu n'est pas encore finie. lii def ñuy wan ne sax yàlla jeexagul. C'est une mission immense, c'est une mission grande. dafa nekk nag ab sax bu am dayoo. Regarde, même ici au Sénégal, il y a beaucoup de gens qui ne connaissent toujours pas Jésus. bi ñu xoolee fii ci Sénégal am na ay nit ñu bëri ñoo xam ne xamaguñu sax Yeesu. Peut-être qu'il y a beaucoup de membres de votre famille qui ne connaissent toujours pas Jésus. am na ñu bëri ñoo xam ne ñu ngi ci sa njaboot ñoo xam ne xamaguñu Yeesu Christ. Beaucoup de personnes dans votre foyer ne connaissent pas toujours Jésus. ay nit ñu bëri ci sa dëkkuwaay xamaguñu Yeesu Christ. Ça, c'est une mission immense. dafa nekk nag loo xam ne ab sax bu am dayoo la. Mais nous ne décourageons pas. waaye du ñu bàyyi di suuf. Nous ne sommes pas seuls. nekk ñun rek.
Nous ne dépendons pas de notre propre force. te jëfandikuwuñ ci suñu doole bopp. Le Saint-Esprit habite dedans de chacun de nous. xel mu sell mi dafa dëkk ci képp ku ne ñun. C'est le Saint-Esprit qui est donné des dons différents à chacun dans cette église. xel mu sell mi moo joxe ay maye képp ku nekk ci biir jàmm. C'est le Saint-Esprit qui nous donne confiance pour parler, pour partager la parole de Dieu, pour parler de Jésus. xel mu sell mi moo ñu may ba ñu mën a wax ci Yesu Christa xaajoo kàddu bi. C'est le Saint-Esprit qui nous a aidés à ne pas pécher. xel mu sell mi moo ñuy jàppale ko ci ñi daanu ci bàkkaar. C'est le Saint-Esprit qui nous console dans la tristesse. xel mu sell mi moom mooy ku ñuy tedd ci jafe-jafe. Parfois, être chrétien dans un pays comme le Sénégal, c'est pas facile. yenn saa yi nekk gerte ci biir dëkk bu mel ni Sénégal lu métti la. Mais la parole dit que ne nous laissons pas décourager. waaye kàddu gi day wax ne bu ñu bàyyi suñu bopp ñu découragé. Car c'est le Saint-Esprit lui-même qui nous soutient. ndaxte xel mu sell mi ci boppam mooy ñi ñuy jàppale. L'Église semble petite. jàpp ji mën na la mel ni lu ndaw. Les défis pouvant sembler immenses. yi nga xamante ne moom la ñu war a matal mën na nekk loo xam ne dafay rëy ci sa bët. Mais nous savons, waaye dañuy xam ne le Saint-Esprit a permis à l'Église de grandir autant que nous apporte. xel mu sell mi dafa def ba jàpp ci dal di màgg ci waxtu ak waxtaan. Malgré toutes les persécutions. suñu xoolee lépp li nga xamante ne moom lañ doon dund. Et ce même Saint-Esprit va faire l'Église grandir aujourd'hui. te xel mu sell moom moo bëgg a def ba jàpp ci màgg tey. L'Église continuera à grandir pour le monde entier. jàpp ji dina wéy ci màgg ngir àdduna sëpp. Même dans les endroits trop difficiles, plus difficiles. même sax ci bi nga xamante ne dafa métti. Car il existe une force irrésistible. ndaxte dafa am doole boo xam ne kenn mënul a xeexal ko. C'est pas mon force, c'est pas la force des pasteurs libres, c'est pas la force des missionnaires. nekkul sama doole nekkul doole pasteur bi nekkul doole missionnaire yi. C'est la force du Saint-Esprit. waaye doole xel mu sell mu yàlla bi. Cette force réside, cette force habite dans moi et en vous. doole jooju dafa dëkk ci man ak ci yéen tamit. Et que ces paroles nous encourageant aujourd'hui et toujours à accomplir la mission de Dieu. yàlla ñu kàddu yi doole tey ak bu nekk nit ñu matal soobare yàlla. Amen. Amen. Amen.